jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nii ànd saa su nekk ci seen rubrique fait divers ñu ngi leen nuyu jaajëfal leen waaye jox leen nag seeni caabi ngeen ubbi seen rubrique comme ni ngeen koy defee mooy lan da ngeen di def s'abonner ci suñu seen YouTube bi di Thiès Info TV boo leen defee s'abonner ngeen laal cloche de notification bi mooy loolu mel ni sonné bu ko defee nag saa su nekk rek ngeen mën di am vidéo bi foo leen mën a ne ci àdduna boo leen paree ci loolu itam ñaan nañ leen ngeen commenté ko. waaye itam ngeen partagé ko ak topp ñu ni ñuy commencé ba nañuy jeexalee ndax am njàngale dong moo ci nekk tey nag dañuy dem ba diwaanu Mbour fas yéene waxtaane li ñu duppee prostitution clandestine et défaut de carte sanitaire maanaam genn soxna doon yëngu ci wàllum jaay boppam te amu ci ab dogal rawatina nag carnet bi nga xam ne mooy saytu wàllu wér-gu-yaramam moom nag dafa dem song benn client boo xam ni daal xam naa dafa géjoon a def lu ni mel client ba sëgg ci kawam diiru benn waxtu moom étudiante boobu di jaay boppam daal di wallu aw yooxo ñàkk wàllu nag songante xeex ba daanaka ci yoon la mujjee loolu lañ leen fas yéene waxtaanal mbokk internet yi waaye bala ñuy dugg ci sujet bi ñu fàttali leen ni leen étudiante bi mi ngi wuyoo ci turu AW moom muy def nag prostitution clandestine maanaam di jaay boppam jaayin woo xam ni daal awut ci yoon wi nga xam ni soxna si wër di jaay boppam fa la war a aw moom soxna si lay aw fii ci ay heure perdue maanaam waxtu yi nga xam ne jàngiwut ca lay jawali ca diwaanu Mbuur fas yéene jaay boppam ginnaaw loolu nag ab client am buy wuy ci turu LT moom la daal di sëkkal mbir mu ni mel mbir ma nag daanaka tribunal la mujjee ndax nag ka nga xam ne moo ko yóbbu woon ak moom teg nañ leen loxo ndax la waral xeex ba ak ngaañ fenca loola noona moo waral kaso gi mbokk yi fay nii la demee moom aaw nekk ab étudiante nag daanaka dootut fàtte guddeem gi nga xam ne amoon na ko ca Saly Portudal ca diwaanu Mbour moom étudiante boobu nekk ci département lettres modernes ca faculté des lettres ba nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru moom soxna Sile daal di bàyyi ko nag diwaanu Parcelles Assainies fa la dëkk moom nag daanaka prostitution clandestine ci la day yëngu te fa nga xam ne moom la ñuy duppee Petite Côte ca diwaanu Mbour foofu ca Saly mu nekk nag activité boo xam ni daanaka ab kaso la ko jural ndax nag yoon wam waroon a aw ak na nga xam ne naan la waroon a tërale ay mbiram defu ko mu mel ni ci mois de novembre bi ñu génn moom étudiante bile ak ay xaritam di yëngu ci wàllu wu ni mel jóge woon nañu ca diwaanu Ndakaaru fas yéene na wuti ca Saly Portudal bi mu yegsee nag fi nga xam ne moo di campement Ngexoox ngir jël oto dem ca Saly Portudal ca la xamanteeg benn dawalkatu Jakarta buy wuyoo ci turu M Diouf moom M Diouf nag ba ma ko gisee ñu saafonte waxtaan mu ni ko daal dama ñëw fi nga xam ne moo di diwaanu Saly laa bëgg a dem bëgg a gis nag kër goo xam ni daal dañuy fay dajale jigéen ñi ñuy jaay seen bopp ngir ma man faa am ab client ndax doo ma fa yóbbu Jakarta man bi tegu ci baat daal di koy nangu bot ko ci motoom ñu àndi dem moom étudiante boobu nekk master lettres modernes nga xam ni daanaka mën na ni bu soutenir doctorat la jëm lu ni mel nag ca la dugg mu mel ni daanaka ca la daal di tàggoo nag ak yeneen xaritam yi kenn ku ne jëwali saw yoon bi ko waa ji indee ci kër gi mu daal di dugg si bi mu ñëwee nag fekk fa ab client bi mu fekkee client bi yàkkamte loolu gis koo xam ni daal ñëw na ba mu mën a yegg ci kawam ndax la mu dajale ci aw yaramam bari na loolu te yàgg na lool ca la ñu nekk nag di waxaale mel ni koy waxaale nag xarum tabaski kenn ku ci nekk di yëkkati prix di teg yëkkati prix di teg ba benn jamono ñu déggoo ci 4000 francs mu daal di nangu ba nu sekkee nag ñu daal di tànn am néeg ci kër gi nga xam ne fa la ñuy jaayee seen bopp ba ñu tànni néeg bi nag ñu nekk ca waa ji tëbaka dal nekk ci kaw ndaw si di bëri ngoo ko bitarñiku ba daanaka benn waxtu ndaw si dama dem ba cëram yépp ni làcc amatut nag njariñ mënatut a tee boppam ca la nag waa ji ni ko ndax noppeegoo ndax boobu ba léegi yàgg na te jàpp naa ni 4000 francs yi nga xam ne moom nga fay yaa ngi bëgg ëppal waa ji daal di mel ni ku ko déggut continuer daanaka di wéyale gën a ensonné ay rythme ba ndaw si nag amatut force ca la ko ndaw si ni ko nag xanaa bii moom dina fi yem bu ko defee nga mën a daal di jug
dem ma dem ci la nga xam ni leneen la waa ji ni ko du ci dal léegi ni def mooy da ngay bàyyi ma arrêté dugg ci toilette génnaat ñu continuer ndaw si nag lànk bañ ba tëdd ca naaj wa ni ko duma ci dal ñu nekk ca kërti ndaw sa mënatu dara ci aw yaramam force sax mënatu ko waaj a continuer nekk waajoo xam ni daal maanaam gaaw a daanu daal yomb ko continuer ba benn jamono rek ndaw sa daal di yuuxu taw yi gémmen ge di wutu wàllu ba muy wutu wàllu nag tombeek chauffeur jakarta bi di ko jël si ñëw ba ci buntu kër gi dégg yuuxu yi for loolu te néeg ba ñu ne mu xaw a ruqe loolu ci biir kër gi ca la waa ji nag daw rek ni day sowee ci xale bu jigéen bi moom M Diouf di chauffeuru jakarta ba ko fa indi waroon koo jël siwaat ba mu ñëwee mu fekk waa ji ca kaw ndaw si di bitar ñi ko kii mu ne ko yow mbaa parewu li la ndaw si yuuxu yi muy yuuxu xanaa yow da ngaa ëppal ndax diir benn waxtu boo ci sëggee kay war ngaa mën a pare waa ji nag jàpp ni comportement arrogant moom la jakarta man bi kii waa ji daal di koy tontu bu ñagas ñoom ñaar nag ñu commencé wéerantey kurfeñ ca la ko nag M Diouf di chauffeuru jakarta ba daal di koy wéer kurfeñ bu diis boo xam ni ca kanam ga ba mu jëlee ci ay gaañu loolu nag moo tax ñu teg leen loxo ci kanamu àttekat bi nag niki démb ci tribunal bu grande instance bu Mbour moom étudiante bi ak taximaanu jakarta bi ko indi woon ñoom day daal di nañu bàyyi ko nag ca kaso ba bu Mbour daal di ñëw jàkkaarloog wayu àttekat yi ngir nag ñëw ci ni mu gën a yaatoo ci guddi gi nga xam ni moom soxna Sile di wuyoo ci turu AW di ab étudiante amaloon na ko muy guddi gu tar ci moom foofa ca Saly Portudal bi nu ñëwee nag ci kanamu àttekat yi mu mel ni nag daanaka àtte la goo xam ni tristoon na loolu ndax kàddu ya diisoon na ndax nag enquête préliminaire bi la mu indi yëpp ak ndaw si la mu wax yëpp doy na waar mu mel ni taximan bi moom bi nu ko dégloo président tribunal bi moom la mu xamle daal ci kanamu àttekat yi mooy nee na dafa dugg ci chambre bi doon sowee xale bu jigéen bi ndax nag xale bu góor bi nga xam ne moo yeggoon ci kawam waxtu yu mu waroon a wàcc da koo dépassé ba tax na moom coono bi xale bu jigéen bi doon daj moom la amoon ci yërmande ba dugg daal di koy doon jéem a sowee bi mu ñëwee sax fekk na xale bu góor bi daal di jël bopp xale bu jigéen bi wéer ko ci miir bi mel ni ku koy sës loole lépp nag mu daal di koy leeral mu mel ni nag daanaka déclaration yoo xam ni itam partie civile ba leen doon layool ñëwaat nañ ca ngir gën a appuyer seen dossier mu mel ni nag débat d'audience bi mu jeexee juge bi daal dinay jël ndaw si daal di koy mel ni ku koy jàngal àdduna delloo wat ko ci la nga xam ni moo di valeur yi nu am waaye bàyyiloo wat ko xel ci responsabilité bi nga xam ne moom moo wadd ci ndoddam te mu nekk ab étudiante master ca département lettres modernes war a concentré wu ngir ëllëgëm mu ni fa ñukk dem di dugg ci loo xam ni guuta mbaay la xamul lan la muy lu doy waar ndaw si nag la mu tontu mooy nee na seen taawub kër la te itam bokk na ci kër goo xam ni daal doy na waar ba tax na bëggoon naa sauver honneur waaye nag damaa jàpp ni buy sauver honneur waroon naa xalaat leneen lu dul lii dinañ ci ñëw ci partie jàngatu bis bi mu mel ni ñoom ñaar nag yoon daal dinañ leen di tëj 3 weeri kaso yoo xam ni assorti de sursis lay doon mooy loo xam ne nag daanu na niki démb ci ñoom ñaar ci fee ya nga xam ni dund nañ ko foofu ca diwaanu Mbuur kon nag bala ñuy ñëw ci laaju bis bi ñu ñëw rek ci jàngat fee yi li ñu ci gën a yéeme rek mooy ab étudiante nga nekk master nga xam ni boo jeexalee sa soutenance yeneen responsabilité mi ngi lay xaar xanaa kay yow bu fekkee li nga wax ni yow sa famille dafa xaw a doy waar xanaa kay bourse bi ngay jot bourse master di nga ci war a mën a organiser sa bopp ba gérer ci sa bopp Dakar ticket étudiant yi jafewut yoo dundee ci biir campus bi boo nekkee master xanaa di nga codifier la ngay fay codification du bari waaw yooyu avantage yëpp daje ci yow nga bëgg a ber aw yoon di dem di jaayi sa bopp Mbuur ba lii di la ci fekk ba ab kaso di la ci fekk non seulement anam wi nga koy defee sax dëppoowut ak ñiy jaay seen bopp niñ ci taxawee ndax ñooñu dañuy ami carte sanitaire di saytu seenu yaram ndax xeetu góor gu ne tëdd ci seen kaw beneen bi ci des itam ñuy xam ci anam yi ñu koy defee mu nekk seen liggéey xëy na këyit yooyu tax ñu autoriser leen ñu koy def donte nag mën nañ ci jële ay jàngoro wala ñu jële ci ëllëg goo xam ne ëllëg gu doy waar lay doon triste fin
mais lu ci mën a xew rek seen responsabilité na ndax ñoo sàkk yoon woowu yow nag nga ni ñukk say kaye bàyyi université ànd ak say morom ngeen di dem di yëngatu ci loolu dañuy jàpp ne àndandoo yu bon moo waral loolu ndax bu fekkoon sa xelum bopp nga am doo dugg ci loolu waaye àndandoo yu bon ak ñoo xam ne bëgg nañu loo xam ni xëy na bëgg nañu am bëgg a yor ay téléphones yu cher bëgg sol daal luy rafet ak tissu yu cher tax na nga dugg ci loolu amaana yaa ngi nax sa bopp beneen bi ci des ngay jigéen nekk nag ci buntu boo xam ne buntu àdduna la muy am njàng mu kawe ndax yaa ngi cycle 2 ci njàngum daara yi digg yi kawe yi njàngum daara yi kawe yi ci kaw loolu ëllëg sa mbokk wala ci sa famille wala ku baax mën na laa gis université takk la bu déggee fee bu mel nii day daal di seppi loxoom ba set wi ci suur ci yow mu nekk xëy na jafe-jafe boo xam ne mën nga koo am ci sa géer gi dund ci wàllum sëy mu doy waar beneen bi ci des yow yaa ngi dem di jaay sa bopp te amoo ay protection saytuwoo sa yaram mën ngaa te dëkk yor jàngoro mu sol la ko romb la nga daal di dëkke nag àdduna goo xam ne day triste muy fee yoo xam ne gis nañ ko ci li nga xam ne moo di baatu jàngat bi beneen baat bi ñuy terminer nag mooy tey jii boo génnee fi nga xam ne moo di ci sursi bi nan ngay ñëwaatee université def sa master bu fekkee soutenir nan ngay defee sa projet ba taxaw ak sa jury bi ban appréciation la ñuy def ci yow sa famille ainsi de suite na nga dëkkaloon université yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel kon mbokk yi loolu la ñu doon jàngat ci ponk bi beneen bi ci des chauffeuru Jakarta bi moom itam def na erreur ndax erreur bi mu def mooy warut woon a ñëw di la yëpp wàcce la di la yóbbu kon est-ce que mënuñoo njort sax ni daana yóbbu ay client ci barab boobu ndax li ko xamloo barab boobu ba mën la faa yóbbu jël si waat la moom est-ce que du complice sax ci wàllu woowu moom chauffeuru Jakarta bile maanaam tey bu fekkoon sax enquête yi xóot na mënoon nañoo dem ba xam ni xale yi jigéen ñi bu ñu yéegee ba wàcc est-ce que duñu am sax yeneen ndàmpaay yu ñu yëkkati jox ko lu bokkut ak fay gi ñu koy fay yooyu yëpp itam baax na buñ ko mënee gëstuwaat ndax day nekk fait divers bu am solo buy jariñ Thiès Info TV kon mbokk yi loolu lañ leen doon jàngatal tey ci rubrique fait divers tey bi ñëw nag ci laaj bi mooy étudiante bi nekk master ca université Cheikh Anta Diop gis ngeen la nga xam ni moom la dund ca Saly Portudal ana nan ngeen jàngate fee bi yéen mbokk internet yi ànd ak ñun ci Thiès Info tey jii tribunal tranché na chauffeuru Jakarta bi ko yóbbu woon ca kër ga ba mu demee di ko jëli fekk muy yooxu di wut ku ko wàllu ndax client ba mu am mësu koo am ci àdduna chauffeuru Jakarta bi lan ngeen ko xalaatal ci wàllu justice digganteem ak ndaw si ndax yaakaaru leen complice am na ci lu ci mën a xew ñi ngi xaar seen réponse ci partie commentaire yi di leen jaajëfal di leen ñaanal kenn lu jàmm jërë ngeen jëf